wa jaxiloo réere nañ bi xaw si ci ak laqam istiqaama ak njub istiqaama wa man xi ak tereem fata cam si minal malaama ci yaddaange sëriñ bi nee na démb daf noonu jamono jii ñi fi jamonaantoo dañoo réere xam-xamu tasuuf ba tax yiwu bëy far na leen ndax xamuñ na tasuuf yiwu kese la mu ne dañoo réere ne daa làq istiqaama maanaam jub kocc istiqaama googu ñu soxla si doomu aadama feek dundoo tasuuf mënoo koo am te itam boo koy dund it dana la tere lépp loo xam ne lii luy lislaam di yedda nga doo ci nekk ndax lii nag wax dëgg yàlla ku si nekk nag kenn waru ko bàyyi moo tax mu ne yii daal la làq kon ñi ko réere nañ le lu am solo la am moom tasuuf ba baax dum leen si ñoom xayra mutadi duut aji gërëm lil xaqadi ngir ak nooneel bi ci moom waa kaw ne xal bi ak nekk xolm za maradi borom ak feebar sëriñ bi ne ñi weddi tasuuf ay catégorie lañ am na ñoo xam ne dañoo réere ne istiqaama ci te itam lépp luy lislaam di yedda yow dootoo si nekk am ñoo xam ne nag ñoom dañ koo diingat aleykum salaam gërëmuñ ko mooy daakooruñ ci tasuuf lu tax rek mooy nooneel rek mooy dañ koo bañ rek ñoom ñoo ko bañal seen bopp ak xol bu feebar mooy sikk dañoo am sikk dong ndax loolu mooy am si nit léeg-léeg mu bañ la te bañuwul la dara xam na sax lu baax nga nekk waaye dalay bañ rek yàlla koy def moo tax mu ne bu baax dum leen si ñoom xayru mutadi duut aji gërëm lil xaqadi ngir ak nooneel bi ci tasuuf wa kaw ne xal bi ak nekk xolam saa mara di borom ak feebar wa baax dum leen si ñoom borom xam-xam yi yan mii dañ koy xaskane li taxamuqi ngir ak xóotal fi diini ci diini ji wa ifraati ak jégg doyoo laa taxaloqin ci luut ajukaay am ñu borom xam-xam yoo xam ne ñoom dañ ne taxamux rek la moom teengal diine la tasuuf daal teengal diine la nekk fii di julleeka naafileeg yu bëri yu koor yu bëri yi tasuuf loolu la di naafileeg doo xam ci farata da ngay naafile toujours di julli di taxoo njàpp kon di woor même bu dul weeru koor ñu ne la daanaka weer wu ne danga si weer ñetti fan ñen si woor ñetti fan gën sàggaat ak xeet yooyu ñu ne kon loolu xóotal diine la amul taxaluq amul benn ajuwaay buñ ko aj wa baax doon leen si ñoom yasumoo da koy ŋàññi leel kasale ngir ak tayal waxu bi saawati ak bëgg bànneex wa kusril malali ak bërig yokkat am si ñoom borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo daakuru ci tasuuf te lu leen ko yóbbee mooy tayal ndax tasuuf koy dund mënoo tayal ndax xarakaat yu bëri ci xeetu ibaadaat yëpp da nga koy saxoon di ko def ñu ne kon ñoom dañoo tayal rek ak bëgg bànneex topp seen bakkan moo tax ñu weddi tasuuf kon catégorie yi weddi tasuuf kenn ku ne am na ñii ñoom ñoo gën a sikk ndax ñoom tayale leen ko yóbbee ak bëgg bànneex ba baax dun leen si ñoom yaqul day wax ne asa lii xulu ak jégg doy la fi diini ci diini ji inama ihtaraahu jamono yi nga xam ne gaar na ko sax ak njuumte sëñ bi ne am na ñoo xam ne njuumte moo gaar ci ñoom dañoo xamul fuñ nekk moo tax rek ñu ne jégg doy la wa baax dum leen si ñoom yasumu day tëx xanu walis ko nukran ngir ak weddi ka ànd fi usna yi dafa mel ni nekk na si ay noppam waqra ak 10 minutes ci moom 10 waqra 10 bu ñu ko waxee 10 googu ñu ngi nam comme buumi bato yi buumi yi ñu yeewee bato buumi ngand yi ñu yeewee bato loolu mooy waqara sëñ bi nee na am na si ñoo xam ne dañoo weddi tasuuf dañ see tëx rek ñoom bëgguñ sax nga waxal leen lan mooy tasuuf ndax nit ki li muy weddi war na koo xaar gëstoo bañ waxal ko mu xool segg ko bu dee lu dal xelam mu jàpp bu dee lu mën a andi ay argument yu mën a weddi am ihtimaal yu mu ko mën a weddee ci sunna ak quran mu mën ko weddi waaye am na ñoo xam ne na taxuñ ko ñoom daal dañ koo tëx rek dégluwuñ ko sax dafa mel dañoo jël buumi bato yooyu rek dugal ko seen nopp yi nanguñ ko soo xam moo tax mun ba baax dum leen si ñoom yesu mu day tëx xanu walis ko nukran ngir ak weddi ka ana fi usna yi dafa mel nekk na si ay noppam waqara ak 10 minutes ci moom wa baax dum leen si ñoom yàq doxo day koccal mooy saboté fii ci tasuuf jëxran ci ak béral yuf di day bëbbu li kut bi jëm si téeréem ba alxalaa gannaaw ya wa sifra ak ngaw ya loolu nag waxin la li mu bëgg a wax rek am na ñoo xam ne dañoo saboté tasuuf na tasuuf daal du dara nekkul ci xam-xam nekkul ci téere yi nekkul ci xam-xam xaraa wa sifra ay waxin la yoo xam ne day bëgg wax ne ñoom dañ koo koccal saboote ko ne nekkul ci téere yi nekkul ci xam-xam moo tax mu ne wa baax dum leen si ñoom yàq dafa day koccal fii ci moom jaxaran ngir si ak béral maanaam koccal saboote gu feeñ yuf di bëbbal li kut bi jëm si téeram ba alxalaa gannaaw ya wa sifra ak ngaw ya sëñ bi ne in jaxiloo bu ñu réeree tarsiduhu ak gindim li xalqi ñeel mbindee fi wa faddulu ak ngëneelam àlla si li nga xam ne badaa feeñ na bil xaq ci dëgg fala yu waari du nëbbu sam sa jant bi kaw na siil xamaa nekk borom gumba lay si bu mubsirin nekkul aji gis bi xaa ci moom foo ko sama ci aw asamaan sëñ bi nee na ñu nekk fii yëpp di weddi tasuuf suñu réy nee na tasuuf du dara lu du day gindi mbindee fi tey ngëneel dong la làmboo tegu si dëgg sëñ bi nee na weddi guñ koy weddi du tax tasuuf moom ñàkk fee nekk
day mel ni waaju gumba digg bëccëg mu ne jant bi fenkut ñi gis xam nañ ne moom moo gisul jant bi dong waaye jant bi fenk na misaal am léegi la ci def loolu rek ki gumba taxaw ne jant bi fenkut te ñun ñu gumba gis jant bi dañu noppi rek te xam ne moo ko gisul dong te mu ne in jaxeloo bu ñu réeree tarsidoo ak gindim li xalqi ñeel mbindeef yi wa fadloo ak ngëneelam la si la nga xam ne badaa feeñ ne bil xaq ci dëgg tasu moom dëgg rek nga alquran sunu la wala yu waari du nëbbu sam si jant bi kaw ne si xamaa nekk boroomu gumba lay si bu mu sëri nekkul aji gis bi yaa ci jant bi foo ko sama ci kaw asamaan